mais daa mel ni tey ànd nga ak cawarte. waaw li ko def loolu. waaw maanaam li ma yëg moo neex rek. entraîné ba am doole la yëg loolu léegi. billahi li ko def adversaire bi nga àndal muy Kara waaw di nga ñaan ndam. di nga ñaan yàlla may ka ndam ndax liggéey na li mu war a liggéey ànd ak waa Caaray xam nga booy baax la ñu ko ñaan yàlla may ka ndam quoi. mais journée bi tey ala daw mi na. waaw maanaam journée bu neex la journée xale la lamb da ngay boole xale bu neex. li may journée waaw. mais yow gars yi fi ñu toll ci yow. waaw fi mu nekk nii boo xoolee lépp pare fi mu nekk daal la ñuy xaar. waaw di wax Ilimane Lo mu ngaa jàppale ma daan Petit Lo jëlee bu rëy. incha allah yaakaar nga ni. di ñaan yàlla di wax Ilimane Lo. mu ngaa jàppale ñu ma daan Petit Lo jëlee bu rëy incha allah. ah ilaha illallah loolu yàgg Petit Lo loolu lamb la. non lamb ñu neex la. da ngeen tolloo ak moom. waaw pare nañ si lépp nag macha allah. comme que ñu ngi si blessure. waaw xam nga dem nañ fa ñu wër. xam nga fi mu ne ñoo ngi suñu entraînement. sant nañu yàlla daal fi mu ne ñoo ngi yëg loo xam ne nii amaana ñu ko bëgg woon sax maa ngi sant yàlla waaw. mais sa adversaire daa war a affronter le 30 novembre. fële sa Eric Faveur Côte d'Ivoire. waaw ma li ma waxoon keroog rek ma nga ñaan ndam foofu. bu fekkee daan foofu mais fii moom du daan fii incha allah rabbi dama nga daan. waaw na fexe am ndam daal foofu mais fii moom du daan incha allah. mais sa mbokku mbër Kara Doré. sa mbokku mbër di moins Albarka Kayre. waaw nekk si ay jafe-jafe. nekk si ay tolof-tolof ñu waroon koo libéré wuñu ko yóbbuwaat ko ba le 11 décembre lan ngay wax. maanaam loolu képp ku nekk si lamb rek daa war a naqari ndax maanaam xam nga doomu lamb la boo xoolee lamba jël ko war a jàppale loolu maa ngi koy bàyyi ak waa CNG tamit bëgg naa ñu gën kaa taxaw ndax tamit jeune la boo xam ne ni lamb da kaa yaakaar kon day ñaan yàlla rek xam nga nag gars yi taxaw surtout ma lamb da kaa taxaw waaw yàlla nga yàlla defal jàmm daal ñu bàyyi ko ak jàmm ak salaam te ñaan sama doomu nday Kara Doré yàlla may ko ndam yàlla nga yàlla defal ndam jàmm si yow. xale bi nga jàkkaar lool nii mooy Bouteeng bu école Bouteeng dafa teg tànk jër la def kii nag gars yi dañuy jaawale turam naan ko wuu du wuu buu la Bouteeng bu école de lutte Papa Kane Bouteeng nuyu naa la. waaw ginnaaw ma sant yàlla jul seen bi sant sama ñetti waajur di sant sama waa koñ bu baax a baax ku si mel ni doublage ak Bourba di sant sama mafia bi nii waaw si mel ni Mor Thiam maa koy nuyu baax di ko bëggee dina bëggee yow tamit sa teewaay fii quoi mooy loolu tey man damaa ñëwoon pour seetaan si làmb rek waaw far yàlla mooy loolu quoi yaa am gën a xam mais nan noo gisee journée bi journée bi neex na trop te Ousseynou nañ ko ñaanal te pour di wax tamit kii ni nga xamante sponsor nañ ñëw jàppale làmb quoi comprendre nga tey damaa ñëwoon seetaan si caat daara ji quoi caatu daara ji ñu gis ko mu xeex ak sa waay waaw parce que conseil la bëree nag waaw loolu maa ko conseillé quoi champion nga moo tax maa ko conseillé loolu mayul sa waay dara waaw loolu xam nga ko xees ma war ñoo yeb quoi te man damaa xees mais ko xees ma war ñoo yeb affaire fii moom naxante la rek naxante la ba daan na rek di wax tamit sponsor ne ñoo jàppale làmb quoi ndax li ni yombul Ousseyn dañ ko war a jàppale bu baax a baax ndax muy jàppale jeunesse bi jàppale booy quoi bari Seydina Mouhamed Ousseyn boo ko xoolee sa xel day dem ci Mouniang production day mel ni ba léegi mu ngi fi barki yàlla moom laa koy sëñ Modou Niang sax laa koy xoolee bari Seydina Mouhamed ndax muy jàppale làmb te tey la mercredi sax teewul xool làmb yi xool làmb ñu mu neexee te benn combat yàggul barki yàlla làmb yi yàggul bari Seydina Mouhamed billaahi di la wax ni na booy tàng ñàng baay nii. mais tàng ñàng bi li nga bëre keroog lan la. non loolu newoon naa la yàq Baba Ndiaye la. xëy na booy dañoo xamul kàllaama boobu mais yàq Baba Ndiaye mooy xam nga mooy lan. après la ñuy comprendre nag parce que Seydina xam bu ma la daane ba lënd bi. da ngay doog a comprendre waaw. mais liñ bëgg a comprendre mooy ba xam ndax promoteurs yi ñu ngi ñëw. waaw promoteurs yi ñu ngi ñëw. gars yi ñu ngi wax. am na mbër ñu may proposé maa ngi xool daal di déglu sama staff. luñ ma wax daal loolu laa def quoi mbër bu ñëw tamit man maa ngi pour boo yëpp ku ñëw daal mën naa laa may chance ñu bëre. mais mbër mi ñu lay proposé nga war koo may chance moom it mu may la chance ngay xale muy xale nga doon jàmbaar mu doon jàmbaar ñu naan ko aigle bu mbatal. aigle moom sama benn boy moo ko foofee rek quoi. waaw xëy na bi fan yii passé la bëriwaat fii ba daan. te dóor mu daan la indi quoi. donc xam naa ko bu baax xëy na moo ma xamul rek. parce que Seydina Mouhamed mais aigle boo duggee si man di ko rëcc quoi parce que Seydina Mouhamed. laaj naa ko loolu nee nañ te moo dem lamb feneen. sama benn boy bu ndaw moo ko daan. parce que Seydina Mouhamed comme moom du ma moromam. si dara nag parce que Seydina Mouhamed si lépp du ma moromam si lépp. mais am na benn promoteur bu ciy wax bu ciy dox. waaw am na promoteur bu ciy dox kay. am na ku ciy dox kay promoteur kii waaye. Amadia père Amadia mu ciy dox bu baax a baax ndax ñu muy waxtaan ak man di waxtaan tamit sama waa staff mais lu mu d'accord sama waa staff daal ak sama assisé sama ménagère pare naa pour bëre quoi. waaw xaw ma nag eegal moom si jëfoo mais bu duggee si man bari Seydina dina ko rëcc. dinaa ko duma yu métti yàq Baba Ndiaye rek. mais eegal dafa mën a xeex de dóor mu daanu la indi bii baa de. déggoo li ma la yàq Baba Ndiaye man boo ma woowee si xeex ma fekk la si xeex boo ma woowee si bëre ma fekk si la si bëre booy maa ngi dàq bëre fuuf. da ngaa dëgër bopp. damaa oos xunnu booy bi di nekk fi di xasawuñu maa ngi gën a xasaw fuuf. maaru xeeñ xunnu nga def. xeeñ xunnu laa def. tey laa oos civilisé nii rek bari Seydina Mouhamed. billaay mais booy maa ngi gën a oos fuuf. booy fi ma teg sama bët ba nekkul saa si booy yii nii. booy bi nekk nii di balbal nii nekk ma saa pour ñoom. bari Seydina am na booy yoo xam ne ñuy fi na di gaaruwaale quoi mais du ma la may code bari Seydina Mouhamed. waaw booy yooyu noonu duñ fa jëmagum ndax daa am ci loolu man ñi ma soxla
ñi ma soxla ñu ngi si kanam ay ñoom Talfa ñoom Potiro yooyu man ñooñu laa soxla mais soxla ma fi ay mbojo yi nii jën yu ndaw yi moom doy na quoi bari Seydina Mohamed waaw di la wax ni tamit mooy loolu di nuyuwaat sama yaay Mame Ndiaye sama bu baax a baax di santaat tamit sama yaay bu baax a baax sama yaay Mame Sey mais xaaral avant ngay sant Mame Ndiaye tey da ngay sant yàlla boole sa ñetti waajur wala tey ñaari waajur la. non ñetti waajur laa indi. tey ñetti waajur la chaque jour ñetti waajur la. am nga sama maam day sonn si man. parce que Seydina Mohamed man ñetti waajur laa am. ñetti waajur keneen ki ne yaa ma gën a xam quoi barki yéent bi. mais un mot pour Albarka Kairé da doon taxaw tey ñu doon séntu pour ñu bokk ñu renvoyé waat ko ba le 11 loolu métti na waa axlu lamb waroon koo taxaw ñenn ñi ñëw noo gisee loolu. barki Seydina Mohamed waa axlu lamb tamit dañoo war a taxaw Albarka Kairé quoi barki Seydina Mohamed tax mbër la di gars yi di dagg licence mu lay dagg licence. comprendre nga 10 000 la quoi. mais buñ ko taxawee barke Seydina Mohamed dina génn fu mu nekk nii te xam nga rek lu ko fa yóbbu du coobare boppam. comprendre nga te xam naa ni man nit mu doon fekkee ne day def loo xam ne dafay dem yaakaar naa ni nit du tey loolu def ko quoi comprendre nga mais di ñaan tamit gars yi waa axlu lamb nañ ko taxaw bu baax a baax di ko ñaanal yàlla fu mu nekk noonu yàlla na fa génn jàmm barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wasallam. mais looy wax ci Ndembene TV. ci Ndembene TV. moom mooy télé bu mag bi. bii mooy télé bu mag bi mbër bu fi taxaw. yaa ko Baba Ndiaye booy duma seen morom. booy duma seen morom. booy yow duma seen morom booy. ragaluma ko laa wax. booy duma seen morom. booy duma seen morom laa wax. maa la gën a topp mais bu dee yaa ngi egg la. booy duma seen morom. mais yow ak egg la. booy boobu sax bu ñëwee dama koy lekk parce que Seydina Mohamed booy duma seen morom. booy yaa ngi koy merloo yaramam commencé na tàng. booy bul tàngaloo sama yaram. bul tàng. ndeysaan. sama booy bi moo ko mujjee daan bi passé. eggul sama booy bi moo ko mujjee daan. waaw di la wax ne bii sama bokk bàyyi baal bu baax. mais bu dee mais coow li nekk ci yow bayre bi nekk ci yow lu tax booy bëgg bëre ak yow lan la. non loolu mbirum yàlla la rek. comprendre nga nga nekk xale nekk jàmbaar di reyante fii nii man bañkat laa. booy ni ma yéex a jaaxaan loo fi barki Seydina Mohamed booy maa leen mun fuuf. fii damaa xam code am code 2 la rek fii code 2 la. code 2 la booy ñoo xamul lool mais fii code 2 la. ma bàyyi la nga eggale sa sant Mame Ndiaye say ñetti yaay. waa di sant sama ñetti waajur bu baax a baax ndax ñoo tax ñoo ma ñaar ba ma yegg si fu ma yegg si fii nii di sant waa Géejawaay bu baax a baax di la wax ne dañ ci jàpp si làmb ji bu baax a baax dañu may jàppale bu baax a baax di sant tamit autorité yi may jàppale yëpp ku si mel ni Lamine Gueye maa ngay jàpp ñaa ngi sant bu baax a baax di ko gërëm. mais sa yaay Mame Ndiaye Savon. di sant sama yaay Mame Ndiaye Savon bu baax a baax a baax. di sant kenn bépp daal autorité bi may jàppale quoi comprendre nga. mbër bu ma si téye benn kuuj laa lay ndey. booy man ma seen morom booy. eggal waxal ak yow bu teg waxal ak man te bàyyi mbër yi. barke maa ngi sant daal ñëpp daal ku may jàppale daal di sant ku si mel ni Père Nar maa ngi sant bu baax di leen gërëm quoi. di sant ma fi yaay ma topp ñëpp ku si mel ni. mais xamal naa la benn affaire de promoteur bu dox sa combat du ko rëccu ndax xale yi dañ laa soxla. ndeysaan mu ngi noonu coow laa ngi noonu Babacar bu teng nga ngi nii lu ma la waxoon xale yi dañ koo bëgg xale yi dañ koo soxla bu teng combat ret lay xaar dawul yoole xoolal ma lële jëlal ma bu teng nga ngi noonu. la ilaha illallah xale bi daa xew. xale bi sama nijaay daa xew. la ilaha illallah xale bi gaayee ko soxla. ay Bouteille bu Mame Ndiaye Savon. Bouteille bu Mame Ndiaye Savon. xale bi daa xew. moo ëpp ñëpp coow. daa xew xale baa ngi nii di dem. dafa xew ma ne ko Bouteille nga ngi nii. dama lay seet si. Bouteille dinaa ko seet si. ay ca Bouteille jàmm ci yow. yow bii la ñëpp di dégg turam te mosuñu koo gis. Ngoy. Balla Ndiaye nuyu naa la. fay na ma la. Baye Fall bi lan la. du dara. ndeysaan. du dara bilaay. tey ngay doog a teew arène nationale. waaw teelam fee doog a ñëw combat. waaw. maanaam bi may dugg si tey sa son laa doon dégg muy daw ci lamb ji. waaw dëgg la kon tu n'as pas droit à l'erreur. waaw dëgg la de. tey juum waru la. non. kon tey lan nga indi. waaw victoire rek. victoire rek laa indaale victoire rek. mun nañoo xaar ci yow lamb ji lamb ji yàgg door mu daanu wala lan. lamb ji daal lu nekk mën na see am waaw. ndaxte moom Balla Ndiaye moom ñëw na moom ay raja am rek. waay ndaw Samba yow maa ngi nii. maa la ko spécial lañ soxla. Balla Ndiaye bu Kër Massar booloo. dëggantaan. mais sa waa ji nga àndal nee na spécial la soxla mais avant spécial bi xanaa da ngay confirmer ba pare. waaw jëlal ma li Balla Ndiaye indi jëlal ma xale yi. la ilaha illallah Balla nga ni. gars yi dañu guddee quoi dañu guddee fi nga jógee moo sore barke Serigne Babacar. ma ni Balla Ndiaye moo indi xale yi. Balla Ndiaye moo ànd ak ñi fi nga jógee moo sori moo tax ñëpp ñëwuñu. waaw ñeneen ñi nga ñëw quoi mais dañuy tardé. circulation bi quoi. problème mu kaar na leen autorité yi jàppale. sa waay xoolal 8 car la indi boo paree la des yéen moo ëpp la ñëw. mais woon autorité yi nekk yéen
waaw dañu wax ba sonn dañu wax ba sonn barke alxuraan quoi nit ki moom dëkkam rek moo ko mën a dimbali quoi billaahi dëkkam rek a ko mën a dimbali mais gis naa booy yi barke Seydina moo xam ne dañu guddee sax mais ñeneen ñi ngay ñëw barke alxuraan billaahi Babacar jëlal ma xale yi Pire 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 Babacar mu ngi noonu Balla Ndiaye li nii nii Balla Ndiaye dafa xew xale bi champion la challenge bi loolu la xale bi ci lamb la bokk Balla Gaye def na ko Sa Thiès def ko Eumeu Sène def ko Ama Baldé def ko Modou Lo def ko Balla Ndiaye champion la ndeysaan wane na ko xale bi wàññi mbooloo ci Balla Ndiaye ci kanam tuuti nag la war a bëree nga ni ma tey daa war a confirmer dafa war a confirmer ndax nee na spécial la soxla dëgg la waaye waa Ndemen TV kenn du ñoom mais kenn du yow Fallou sama waa ji Fall xarar gi sañ-sañ bi coow li lan la sama papa gën laa mun doon xamoo lu mu doon dama kaa doon rek donc gën laa ko waaw ndeysaan billaahi mais jàmbaar ji nekk ci yow ñu gis keroog li nga bëree combat bi neex lool gaaw lan la bàyyi naa foowee lamb dama bàyyi foowee lamb ndax daam lu ma war wala jàppal papa ak yaay kon bàyyi naa foowee lamb te ñoom ñëpp laa ñoom ñëpp dóor ba ci may di mbër une seconde bu gën a ndaw nga ni maa ngi sa kaw la ilaha illallah instant bi lu promoteur yi wax ñoom laay déglu ñu ngi lay woo wala woo buñ may woo mais buñ ma wax benn mbalit soxla ma mbalit waaw dama mbëru mbalit quoi ponkali laa soxla non li nga fi woone nii keroog non dootoo bëree ak mbalit xalaatuma ko maa la wax loolu te ñun ñëpp soxla ma ponkal nag soxla ma koo xam ne ñaan maa ko mën koo xam ne ñaan pour que tey mu dee laa soxla te laa ma yooyu moo may gën a defar loolu laay bëgg doon sama bopp ak képp mu jëlee kee ñëpp dañu kii moo la mën ma ñëw jox benn jooy waaw kenn ñun jeexagul bala ñu ko mën a la ma jàppee bala ñu ko mën a ma jeexal la ñoom ñëpp maa la wax loolu Serigne Ba balaa ñoo comprendre nga gaañ leen ñoom ñëpp mais tey looy wax si journée Ouzin waaw bilaay di sant sama booy bi tamit Turbo daa ñaax ndeysaan dafa encore dafa la mu nii la quoi boo ma demee ko may yàlla na yàlla may ndam ndeysaan day am day sonn si moom Turbo wóor na Serigne Bamba ndeysaan sama rax la waaw yàlla baax na ko yàlla bëri na sutura ama defet métti nañ trop mais yàlla baax na li si kanam mooy tax fuuf inshallah wóor na borom Touba waaw di kontaan mais Albarka Kairé di mbër di ndaanaan bokk ci làmb tey mu waroon taxaw ñu libéré ko mu dellu si ay mbokam ñu renvoyé war ko bala 11 ana yan message nga mën a lancer si loolu waaw di Albarka bilaay jeune la ay boo xam ne nga ko yaakaar gars yi nga ko yaakaar waaw nañu gars yi jàpp rek libéré ko quoi am ay boo xam ne nga ko yaakaar te mënul nekk jafe-jafe am lu mu bàyyi seen kër mu métti si moom trop ñu bëgg a teet ko beneen jafe-jafe day xaw a métti si moom waaw ni nga fexe libéré rek te yàlla tax ban message ngay lancé waa axlu lamb pour ñu dem soutenir ko waaw waaxul lamb nañ génn soutenir ko kon ponkali fi nekk bañ leen jàppee dañoo génn yokku leen doole kon nañ génn teg ko loxo voilà ndax fi amul mbër mu amul mbër mu mag waaw nañ génn teg ko loxo mu ñu bàyyi ko bay passé ay ñoom la dëggee rek ñoom arab bañ jàppee ñëpp a génn ñoom Ama Baldé ñëpp a jàpp génn gi taxaw bañ bàyyi leen kon nga la waaye nañ taxaw tamit ci Albarka ak yeneen bëri nekk foofu yeneen ak ñeneen nañ leen fexe taxaw ay ndaana nañu foofu de ñu mën a bëre sax ñu mën a bëre ñu am jom ñu am jom kon nañ leen jàppale boobu ñuy teg ay comédien fii kenn ay comédien lañu tëgg fi nañ jàppale ñooñu mooy loolu mooy loolu mooy lu ñu bokk